bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo gën a sell di nuyoo lislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu gannaaw nuyoo bu sell boobu ñoom jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura di sàkku rek ngeen ñaanal na ko yàlla na ko sunu borom bi boole defal dellusiwaat nañ comme niñ ko baaxoo di ko ànd ak yéen saa su ne ci li nga xamante ne mooy yóbbalu bis bi yóbbalu bis bi nag tey ñuy indi di wax ne di ànd ak doomu aadama ba muy am di ànd ak doomu aadama ba muy am mu ñàkk rek nga bàyyi ko di ànd ak doomu aadama ba muy am mu ñàkk rek nga bàyyi ko loolu moo bari lool ci ji jamono kon saa bu la alal boole ak nit bu ko amatul di nga ko bàyyi su ko amatul di nga ko bàyyi mbokk ñi taxaw si lu yëpp dañ ci leeral lu am solo mbokk yi di ànd ak nit ay at yu limu te jamono ji ngay ànd ak moom yàlla def ko mu mën a gan maanaam mu am ay xéewal ñëpp xame la ak moom ndog nag day am gàllankoor day am jafe-jafe day am dañuy toll tamit ci jamono joo xam ne wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas mbir yi day soppiku léeg-léeg ñim neexoon ci ñoom tey ëllëg day naqari ci ñoom ñim naqari ci ñoom démb tey day neex ci ñoom waaw mooy wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas mbir yi moom day wëlbati ko rek loolu lu mat a bàyyi xel la kon nag di ànd ak nit nag bam di doon ànd ak doomu aadama ba muy am xéewal ay otom ngay dawal maanaam ay matériel am daal nga yor ku la gis la ak moom jamono ji mu am mu dem ba ñàkk rek nga xam ne yëf yi dem na ba suñ borom di ko rocci yëf yi di dem par ndànk-ndànk rek nga daal di koy bàyyi dem xooli keneen koo xamante ne moom moo ko ëppale wala moo tolloog moom am loolu de du ngor mukk te loolu dafa bari lool ci ji jamono ji ñu toll loolu dafay bari lool mooy di ànd ak nit ba muy am mu dem ba ñàkk nga won ko ginnaaw bàyyi ko moo tax ma ne loolu moo bari lool ci jamono kon li nga ci xamee rek mooy saa bu la alal boole ak nit bu ko ñàkkee di nga ko bàyyi ginnaaw alal moo leen boole yow sa ànd bi ak moom alal la tax su ko ñàkkee moom danga ko bàyyi dem wëri keneen nag loolu lu mat a bàyyi xel la nañ defaraat jikko yi defaraat ànd yi ànd moom jariñante rek bu jafe-jafe ñëwee ngeen bokk ko su neex ñëwee ngeen bokk ko nu jamono ji mel rek ngeen def ko loolu mooy ab ànd waaye àndub intérêt àndub poñetu àddina àndub njariñal àddina loolu ñun ñëpp nañ ko baax nañ ko moytu nañ xam ne loolu du ndam yàlla ñu yàlla defal tawfiq wa salaamu aleykum wa rahmatullah